tey mbokki internet yi combat bi tamit bokk ci combat yi nga xamante ni mooy am deuxième jour tabaski fële ci seen baaraam Zambala Maala bi fi seen baaraam moo taxaw nii Zambala tamit moo taxaw nii mbokk yi combat bi yéen ñiy faral di commentaire di ñu topp ci YouTube yéen ñaay bàyyi ngeen commentaire parce que combat bi dama ciy gis seen sama bopp parce que ñaari xale yi Cheikh Sarr wax na ma daanaanu bërikat yi nga xamante ni doon nan ko kon est-ce que du ba kan laa war a njëkk ci yéen ñaar est-ce que du ma xool ki ci gën a nekk champion ma njëkk ci moom kan laa war a njëkk bu ma jox rek baax na kon bàyyi ma ñëw ci Zambala si yàlla mais da nga gis adversaire xaw a kii sant yaa ngi wax bu baax nga gis adversaire di ko laaj demee nii te saa wala mi ngi lay napp di actionné di ngeewi ci saa si nii loolu day soob rek day soob rek waaw nuyu tamit say xarit say soob waaw maa ngi nuyu ñëpp daal xam nga di nuyu waa Dóor Baye di nuyu waa marché Asane rawatina sama gara Alaaji Faye maa ngi ko nuyu bu baax a baax dafa ci bu baax a baax di nuyu booy yëpp xam nga ñu def ci bu baax a baax ñoom mujjee dugg ñoom Baba Dione maa ngi leen di déglu ñoom ñëpp ñoom Ada Fass ñoom kii sa gars yëpp sama gara sama magasin Mbaye maa ngi ko jóge ci bu baax a baax gars yëpp daal su ma demee damay jiw mais gis naa seen taxawaay rafet na trop macha allah ñu war a def nañ ko maa gis naa yëg-yëg quoi di leen jaajëfal ñoom ñëpp waaw di leen jox ne rek nañ defal quoi. dañ waaj deuxième jour waaw dañ ko waaj quoi parce que xam ne foofu du yomb man na daal ak spécial daan boobu ñu si incha allah soobee laa ilaha illallah Zambala la dégg li mu wax waaw waaw ginnaaw ma ngi gërëm sama boy bi Pablo waaw waa di wër waaye wax dañuy réer waaw sama ménage waaw wala ke réer la rek ci gërëm waa ko ñu fa di leen wër ko bari waaw di wax ne kii moom day toog xaar sa adversaire ñëwal day toog xaar est-ce que gis nga xale waa kii taxuma jël Zambala ñu lay walaay su bees ba lam def na bàyyi yëpp dëgg la yéen gis waa di nga xam ne lépp dëgg la ñëwal saa yi waaw yóbbu na de ñu bës la bés ba lay xam ne lépp dëgg est-ce que xam nga kii bu baax kii de dara tëj na mbokk kii de dara kii bu bés ba waxoon ne maa moom parce que alxuraan ko maa ko doon maa ko doon illa wala dégg la xale loolu du ko wax mais gis naa doole ci moom barke maam xale nga ma yaa gën a ngeen waaw doomu bàyyi yow an bi dama ko toj fii kenn xamu ko barke maam Seydou Ba mais ka def dëkk bi de maa la mun jël Dakar bi dama ko teye mais est-ce que balaa nga koo jël xool nga ko bu baax waaw bu baax lan nga gis si moom ba tax nga dugg ci moom waaw moom champion la waaw ko man champion la bëgg ay amoura boo jël da nga war a jël naan xam nga ni champion la waaw champion la ok waaw ñu lay teg pièce de champion waaw xam nga loolu am na moom champion la ndeysaan maa ko jaajëfal moom bu baax la parce que kon ne ko nit mu ne combat bi yàlla na mais dañuy jàppale lu quoi xam nga affaire yi moom yàlla gën xam waaw ñu ko doon ko loolu moom la quoi mais ko doon xam ne waat bi dee par génn sa diggante am minute boobu naa kon 40 secondes nga xanaa lay doon non day wax rek billaay wala kii day wax ay ku doo xool barke alxuraan ku gaawu daal doo gis jël doo gis dara barke maam combat bi léegi xoolal teggante la yéen ñaar ku nekk wax jox sa morom ku bëgg a wax waxal ma xool ah non baal may téye parce que doo ne damay bëgg man dañ maa sax xawala bu ma laa rek di gërëm fan si maa la ñu ñoo dëgg ma alxuraan kay dañ maa sax billaay wala yow ne dañ koo sax di nga ko bàyyi yow ñu koy sax nga taxaw dañ koo sax ne ma nangu loolu man man duñ ko sori ma sori laa ilaha illallah dañ maa sax barke maam Seydou Ba kon ñu bëgg am ko waaw fan si këram Zambala ñu ko la seen taxawaay si këram la seen taxawaay léegi ñu xam ne ñu son ay bodi son combat bi quoi ñu na seen taxawaay ñu jaajëfal bu baax a baax waaw ñu gërëm waaw yàlla na ñu dëgg ba incha allah ñu am am na solo boo déggee ñaari xale yi ñu wax nga xam ne ñoom ñaar bëggante lañ tamit làq naa ci bëgg naa ci liaa ku nekk nangu sa morom sant ngeen jaay ci lépp dañ koy teg ci li nga xamante ni moom mooy fenn mais lu ci si nag lépp xajul ci ku ne yëg na bis bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy waaj ñaari xale yi rek nee naa la doyoon na grand combat waxuma la yeneen combat yi nga xamante ni moom lañ ci def mbër dañ lay bàyyi nga woo say boobu ak say xarit mën daf leen laaj deuxième jour tabaski def ci seen baanaam waaw di bëgg ñëpp
sant waa di woo waa di ko xoolal waa di ko xool de maa ngi woo sama dara ñoom Janga ñoom Malick ñoom Ibou Lo gars yëpp ñoom Seereer ñoom Ousmane Ndiaye aw ma seen fay sama Ndiaye ñoom Assane ñoom Abou ñoom Sewru sama Ndiaye yëpp bàyyi ko ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat mbër mee toll loolu yow jël nga aw ma seen fay quoi bilaay walaay du waa fii doon baaxaan nag bàyyi ma kenn bilaay walaay maa ngi woo sama dara yi lamb sa dëkk lay amee waaw xam nga nag am na fii kon boo xam ne kii day doo xaar quoi te mënu ma fekk fii saa dafa mën dem dëkk jàpp ramassé ko de loolu baax na laaj daa xay gën ma fekk da ngeen di sant waaw di gërëm ñëpp nag bàyyi ma kenn falal kewaraay waaw maa ngi leen di bëgg mais Cheikh Sarr lu ne yaa koy tëgg ndax gis nga ñi nga xamante ni jot nañ leen présenté waaye kenn ci xale yi di champion moom it bokk ci combat spécial P50 di champion waaye li ma ci jaaxal tey affaire si biir dafa fay def mu koy bàyyi mu jóg bokk peut-être na dégg ko champion wala jaar 52 bu bari nga tuddee soo waaw ok léegi nga bàyyi la nga nuyu ko nuyu tamit waa Sénégal ak say supporters waaw maa ngi nuyu sama kàlla ñëw bi daal taw bi ma àndal ak Malick waaw ñu bëggee sama kàlla waa Ndiour ak Souleymane Diouf ak Daal Taw yaa ngi diggante su ko leen gisee ñu ko bëgg rek tuddee ko soo gis nga xam ne dinaa taxaw pour ngeen gis wala jàkkaarloo caméra P52 Bombardier yow sama xarit nga borom guddi guddi bi kii da laa bëgg tuddee la boppam am combat deuxième jour tabaski rek te fi seen bandaan bëgg naa nga jàppale ko aussi tamit nga gisanteeg moom am noo def moom avant combat loolu tamit daf ciy nekk lu am solo boo ko baax ci combat adversaire ñëw loo ko est-ce que nekkul ne ma daw daa daw loolu nga gis yow waaw est-ce que réew la ci biir nit ñi rek non dafa daw waaw léegi yow jàkkaarloo ko yan kàddu la ko yóbbu bon jour ba rek mu ñëw taxaw lu ko rek waaw ma daan ko waaw yaa est-ce que loolu la yow waaw dafa màgget daa màgget ngir bëri daa la de bon kooku daa màgget ay nga la ci doy waar dafa màgget su ma ko jàppee du doy yaa wax loolu waaw nan nga nar a bëri mu participer loolu sama fekkee la maa ko am ah da koy nëbbu waaw ah ok wala Bombardier am na yu la jox loolu la en tout cas am na solo léegi dañ lay bàyyi nga woo say mbokk waaw say supporter ndax ci biir interview yi jàkkaarloo yi ngeen di profité boo waxee seen mbokk bu ko defee bu ñu ko seetaanee xam ne B52 am na combat ñu ñëw di jël ay bloc def mobilisation ñëw doon waaw maa ngi bëgg gars yi waaw kon nga def leen Diouf comme moom rek ak waa Leen Ndour Abdoulaye Thiaw moo dugg parce que ñoo lay woo waaw waxal garaaw ak ñoom seen Ndour yëpp maa leen di bëgg waaw di bëgg la moom gars yi ñoo nekk ak ñoom Ibra ñoom Pape maa leen di bëgg ñoom xoolal caméra yi ñoom Pape xàmmee la waaw di bëgg waa la ma def bu baax bëgg na caajaay pour toog waaye ma kenn waaw maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci combat bi deuxième jour tabaski waaw di bëgg la ma wóor bu Fallou di jàpp